man la Fatou Gueye présidente de l'association Yitte Étoile des Bienveillants. Donc tey moom foire bi lu ko tax a jóg mooy boole association yi képp ko xam ne yaa ngi liggéey ci milieu associatif bi tey li suñu yéene mooy ñu daje xool ni ñuy waxtaanee xool ni ñu mun a liggéeyee ensemble ba nga xamante ne jàppale bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg di jàppale ndawu réew bi ak ndawu Afrique yëpp ñu mun a ko concerter xool ni ñu koy gën a organiser gën ko teg ci yoon. kontaan naa trop parce que nit ñi ñëw xam nga oote nit ñi ñëw wuyu ci yombul. ñi ñëw nañ wuyu si et comme ni ñu koy waxee rek première édition yombul nga ñëw xam nga di commencer benn dina xaw a metti rek mais dañ koy gëm rek xam na ne nit ñi dinañ la fekk si te li may wax rek mooy ne association yi li ñu naan mbooloo mooy doole association yi mbooloo boobu dañ si war a fekk parce que ñi yor ay association ay nit yu baax nañ ay nit yi nga xamante ne dañu jóg bàyyi seen bopp ne dañu jóg pour communauté bi donc ñooñu noonu suñu ñëwee teg benn plateforme ne tey dañu leen bëgg a boole ñu xool ni ñuy concerté waxtaanee gën a mun a liggéey pour le développement bi suñu dëkk foog naa loolu noonu dina yomb mun a tegu si yoon yàlla jàppale ñu si so thème bi ñu choisir li tax mooy ne dañu seetlu ne macha allah Sénégal bëri na ay association parce que ay nit yu baax ñoo fi nekk bëri nañ solidarité jàppalante bi yëpp ñu ngi fi waaye li xaw a des mooy ne association yu ndaw yi dañu bëri te ma seetlu ne tey jii suñu booloo woon nekk benn liggéey bi dina gën a am solo ba nga xamante ne tey jii dinañ mën a taxaw bu baax si lépp la nga xamante ne dina soxali dëkk muy Sénégal. En fait ñun duñu fondation ñun association nañ yor loolu noonu moyens yooyu noonu lan nañuy yaakaar nañ si don yi te léegi association yi li nga xamante ne mooy li nga xam ne moo am nga xam ne ñu koy jaajëfee mooy association bu nekk taxawatul toog di xaar ñi di ñëw indil di la may dañu jóg di ñaxa di mun a daan seen doole pour li nga xamante ne tey loolu nañuy liggéey si li ñuy gañe foofu noonu ñu jël ko defaat ko si askan bi suñu wëree léegi ngeen xool stand yi di nga gis association yi ku nekk yaa ngi am si looy yëngatu ñii ñi ngi si transformation bi ñii ñi ngi si vente de service yi loolu yëpp pour mun a yor seen bopp bañ a xaar tout le temps si don yi ak subvention yi. maa ngi rafetlu daje bi di féliciter ki nga xamante ne moo initié manifestation bi muy suñu sœur Mame Fatou Gueye mi nga xamante ne tey ni ko mbokkam yi seedeel tey bu ko neexoon mu toog France mais dafa bàyyi lépp ne day ñibbi ci Sénégal gën a jege ay waajuram wante tamit jàppale réewam kon initiative bu mel noonu bu ko nit jëlee ñibbi ci di def lu concret dajale ay association yoo xamante ne ku nekk yaa ngi yëngu ci sa côté mu ne nañ leen booloo nekk benn fexe ba ku nekk jariñ sa moroom nu exposé ñi ci ñëw gis nañuy liggéey gën ñu jàppale je pense que initiative boobu initiative bu rafet la ma koy remercier parce que mënoon na tànn ñeneen tey mu tànn ma man pour ma nekk marraine bi mënuma lu dul remercier ko et gën ko aussi encourager parce que lu mel ni ku ko teg c'est sûr que di nga am ay difficultés yu bëri mais niñ ko gisee tey solidarité bi mi ngi fii dans le milieu associatif nit yaa ngi jàppalante et loolu yëpp na tax mu gën a gëm li nga xamante ne teg na ko tey muy cette foire des associations. lan la li may wax rek Mame Fatou mooy na xam ne man en fait je me considère comme sa sœur parce que tey seede yi ma dégg gën a tax ñu gën a rafet njort si li nga xamante ne mi ngi koy def ñu gën si am yaakaar aussi parce que xam nañ ne nit ku baax la et loolu am solo la aussi quand tu as autant de soutien xamal ko ne on est à sa disposition pour continuer à être à ses côtés et vraiment l'encourager parce que tey Sénégal dañoo soxla ay jigéen di jël ay initiative et rafet na aussi ñu gis ay jigéen yoo xamante ne ay góor ñi ngi seeni wet pour jàppale leen léegi suñu vice-président on a vu aussi d'autres cadres qui sont dans le comité exécutif de Yitel donc vraiment mënuñu lu dul encourager leen ñun ñëpp xamal leen ne on est là pour continuer à être à leur côté et lépp loo xamante ne xalaat nañ ne mën nañ leen si jàppale bu ñu si waxtaanee ak ñun incha allah bu ñu gisee ne mën nañ si def dara nañ si jàpp incha allah merci. en tout cas li Yitel di def c'est une très belle initiative moo tax képp koo xamante ne tey bëgg na gën a fesal sa liggéey maa ngi lay invité en tant que marraine nga ñëw découvrir fii maison Douta Seck
découvrir li nga xamante ne association Yitteel mi ngi koy def fii nu ñëw bokk aussi su fekkente ne association nañu pour gën a wone seen liggéey et aussi xamante bi c'est très important loolu tax lu mel ne foire am solo parce que xamel bi day tax aujourd'hui ku nekk mun a sukkandiku sa morom pour gën a jëmal sa liggéey kanam.